جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi ci yàlla ba léegi suñu dars bi incha allah taala bi aju ci li nga xam ne moom mooy réformer kër yi, defaraat kër yi, sàmmaat njaboot gi, yaraat macha allah njaboot gi. Priorité mooy kër yi incha allah taala, sa digganteeg sa soxna, waaye sa digganteeg sa borom kër, waaye donc diggante wéyjur yi ak doom yi ak wéyjur yi mooy réformer encore les foyers, car les foyers font partie des priorités machallah du travail. Donc kër yi incha allah taala nan la ñuy defaree suñu kër yi ak lan la ñu war a def, ni ñu war a comporter woo, ainsi de suite. Donc moom mooy suñu waxtaan mi nga xamante ni ay incha allah taala série yu bari la. Donc bii di deuxième cours bi incha allah concernant donc point boobu noonu. Ginnaaw ba ñu waxtaanee mbokk yi mooy ci lu jëm ci li nga xamante mooy priorité bu ñu war a jox kër yi. donc tey ñu ngi waxtaanee mooy pour ñu defar kër yi mooy faw ñu mën a am soxna su baax, waaye faw tamit ñu mën a am mooy ay borom kër yu baax. donc tànn bi ngay tànn sa soxna, doo ñëw nii rek takk soxna ne man dama bëgg am ay njaboot yu baax, waaye bàyyiwuloo xel tamit ci ban soxna moom ngay takk, ban soxna moom ngay dugal sa biir kër. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax mu ne ci xadis boo xam ne Buxaari moo ko solo rahimahullah, mu ne tunkaxul mar'atu li arba'in, jigéen des na koy takk ndax ñeenti mbir. mu ne li maaliha, ndax kat waa alal, jigéen dinañ ko takk des fois ndax ko am alal la. wali xasabiha, des fois tamit ñu takk jigéen ndax noblesse am, mooy mu ngoog comme li ñu wax naan yax bu rëy la bokk ak. wali jamaliha, ndax tamit taaram, des fois gis ñoo xam ne dañuy takk jigéen ndax macha allah dafa rafet. ñenn ñi takk jigéen tamit wali diiniha, ndax diineem, ndax kat julit la. alayhi salaatu wassalaam mu ne booy takk nee na ci ñeent yooyu yëpp tànnal d'abord fasfar bi zaati diin taribat yadak. mu ne na nga tànn borom diine, après bu ci alal toppee walillahi alhamd, bu ci kat daraja toppee alhamdulillah, bu ci taar toppee alhamdulillah, mais tànnal d'abord taarug diine. tànnal d'abord moom mooy taarug diine avant ngay tànn lu mënta nekk. mu ne boo ko defee kon de di nga gagné, waaye boo ko deful mooy perte nga. kon gis nga yow mi nga xamante ni da nga bëgg réussir ci sa couple, wala boog bëgg njaboot ju baax, avant nga naan sama doom bëgg naa ko yarug l'islam. moo tax dañuy wax benn sage nit yàlla, benn waaye daf ko mës a andil doomam, daanaka mu am ay 5 6 7 ans. mu ne ko yaral ma ko, mu ne ko dafa yéex, da nga yéex a ñëw. mu ne ko waa mais lu tax? mu ne ko non, da nga waroon ñëw depuis bu yàgg. après yàlla dogal mu amaat beneen doom plus tard, mais doom boobu ba mu nekkee xale tuuti rek, nekk bébé, mu daal di koy andi ne ko ñaanal ma te tamit nga yaral ma sama doom. mu ne ko dafa yéex. waaw mu ne ko mais lu tax? mu ne ko waroon nga ñëw depuis bu yàgg. mu ne ko mais c'est-à-dire, mu ne ko da nga waroon njëkk a ñëw laaj ma ban soxna nga war a tànn, wala boog pour takk soxna naka nga war a def. ndax tey effectivement problème boobu da nga koy gis des fois koo xam ne day ñëw mu ngoog mooy takk n'importe qui, après di jooytu naan mu ngi sama doom yi mënu ma leen yar ndax lii. mais yow kan nga wutal, ban yaay nga wutal say doom, ban yaay nga wutal say doom. ngay gis ko xam ne day takk soxna mais du xam sax, mooy du jàng sax, wala du laaj sax lu jëm ci mariage. des fois au minimum nga lire benn téere bu borom xam-xam yi wax ci mariage, wala boog nga daal di jàng yenn mbiri. mu ngi mel ni mbirum fase, nga gis ko xam ne day ñëw rek fase du jéema. demal nga jàngi sax alquran, ñu wax la nga xam sax lan suratu talaq lu mu néew, nga jàng saar boobu noonu mooy saaruk fase, lan la ci yàlla wax, lan la ci sallam wax. diine mariage du fo, lii jaamu yàlla la. mariage du fo,
tey nit ñi dañ ko jël bu njëkk suñu waajur yi nga gis nu ñu yàggee woon ci sëy yàlla defoon ci barke nekkul ni tout était rose tout était du miel mais amoon na du piment affaire yi comme li ñu wax naan mariage moom mu ngoog début bi c'est du sucre voire même du miel quoi affaire moom def suukar la ba lem waaye nag loolu rek am ñu xam dañu jàpp ni moom lépp noonu rek lay mel mooy day dëkk rek di neex dëkk rek di macha allah di weex waa déedéet des fois nag affaire day salé des fois day saf xorom waaw des fois mu dem sax ba day saf kaane saf sap waaw kaane bu saf sap ci kër gi foofu nag la ñuy xamee dëgg-dëgg góor waaye foofu la ñuy xamee tamit dëgg-dëgg jigéen donc booy tànn boo bëggee macha allah kër gu baax da ngay tànn soxna su baax soxna soos moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal tey kër yi waajur yi nit ñi dañu war a jàng mooy war a am ay formation mooy ci ni ñuy takkee soxna ni ñuy takkee tamit ni ñuy wutee borom kër ni ñuy yaree njaboot gi tey loolu dafa tumuranke tey gis nga ñi nga xam ne duñu ay jullit te seen société yi mu ngoog des fois déséquilibré wu pourtant am nañ alal ak yooyu mais gis nga ñoom jox ñu importance kër moo tax ngay gis ay ñu naan ay bàkkaar yoo xamante ni yow tey xalaatoo ko sax subhanallah ñii di jaay seen bopp ñii di dem ba ay homosexualité nga koy dégg ñi ay mbir yoo xamante ni subhanallah ñenn ñi dem ba dañuy dugg ci yu xaraam ay pornographie ñenn ñi dem ba ci di siif ay xale yooyu yëpp mooy que ni gis nga pas-pas bi bu fa nekkul bu manqué rek gis nga yeneen mbir yi pour ñëw day jafe donc foo nga defar pas-pas yi jàngal nit ñi sëy waaw ban soxna ban borom kër moo tax yéen sallam mu ne ba léegi ci xadis boo xam ne muslim moom moo ko solo ak nasaa'i yal na yàlla yërëm leen macha allah ak ñeneen Cheikh Albani génnee ko tamit ci Sahihul Jaami' yonent bi sallam mu ne ad-dunya nee na adduna kulluha mataaun nee na adduna daal bànneex la quoi c'est-à-dire donc c'est quelque chose qui est éphémère waaw benn jouissance la adduna moom mu ngoog jouissance bànneex la waaye nag wa nee na wa xayru mataa'i dunya li gën nag ci bànneexu adduna mooy almar'atu moom mooy jigéen allahu akbar waaye yemu ci de cey bu ci yemoon ñu ne kon mu ngoog mais dafa ne almar'atu kan ci jigéen ñi nee na as-salihatu mooy jigéen ju yiw jigéen ju baax waxul jigéen yoo xam ne day mu ngoog day tukki rek jigéen yoo xam ne day sonnal borom këram jigéen boo xam ne daf ko préciser al mar'a as-saliha mooy une épouse pieuse jigéen bu baax jigéen bu bëri sutura jigéen bu bëri yar jigéen bu bëri teggin jigéen bu bëri pudeur allahu akbar am tey valeurs yi tey ñoo manqué jigéen boo xam ne dafa pudique jigéen boo xam ne dafa reconnaissante jëkkëram macha allah du ko teg lu mu attanul du ko sonal da koy yërëm sa borom kër bëgg ko macha allah taxawu ko suturaal ko bu dara amul kenn du yéeg kenn du xam sax lu xew ci kër gi allahu akbar ana jigéen ñooñu tey ma ne ana jigéen ñooñu tey moo tax gis nga wallahi mbokk yi lii dañ ko war a jàngal soxna yi sëy moo tax ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan subhanallah ku dem bay wut soxna ci xadis wax ne Ahmad moo ko solo rahimahullah Tirmidi Ibnu Maaja rahmatullah alayhim xadis boobu ba léegi ci Sahihul Jaami' Cheikh Albani génnee ko rahimahumullah mu ne li yattaxira ahadukum nee na kuy adopté di wut nee na na nga adopté mbir yi d'abord na nga ko jéem a yi nekk lu sax ci yow mu ne qalban shakiran xol buy sant allahu akbar wa lisaanan zakiran lamiñ boo xamante ni mu ngoog day tudd yàlla di fàttali ko yàlla wa zawjatan ak soxna soo xam ne muminatan julit la allahu akbar soxna soo xam ne su am ngëm la nee na kooku tuinuhu ala amri l axira neen dal da koy jàppale ci mbiru alaxiram gis nga donc soxna su baax mooy soo xam ne day bàyyi xel yawmal qiyaama gis nga mu ne kon na nga góorgóorlu mooy sa xol fees dell macha allah di sant jullit day sant tey lu gën a jafe ci kaw suuf bokk na ci mbokk yi mooy doylu tey da ngay gis ko am alal judul jeex waaye dafa ñàkk te xool leen kañaan xool leen tey problème mu kër yi xool leen tey problème mu famille xool leen tey problème mu xaritoo yi xool leen tey jalousie xool leen tey kañaan nu mu baree xool leen tey liggéeyante yi xool leen tey nit da ngay nekk ak nit mu am yow doo kontaan nga yéene ko lu bon yéenante lu bon nit ñi santatuñu yàlla waaye wa lisaanan zaakiran di tudd yàlla mooy làmmiñ bi ndeysaan waaye xoolal làmmiñ tey wax lu dul dëgg di fen
di jëw di tooñ di rambaaj subhanallah. nee na nga wut soxna soo xamante ni su am ngëm la, naan kooku nee na ku koy jàppale, koo xam da lay jàppale sa mbirum àllaaxira. macha allah nii moom. kon soo bëggee sa njaboot plus tard xoolal d'abord ban soxna ngay wut. mu ne sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xadis ba léegi boo xamante ni al-Bayhaqi génne na ko ci Shu'ab boo xamante ni Umaama moom moo ko solo ci sallam ba léegi ñu fekk ko ci Sahihul Jaami. yàlla na yàlla yërëm leen ñoom ñëpp. yonent sallam ne wa zawjatan ak soxna soo xam ne salihatan soxna su yiw la, tuinuka dalay jàppale ala amri dunyaaka sa mbirum aduna wa diinika ak sa mbirum diine. nee na loolu boo ko amee de soxna soo xam dalay jàppale sa aduna mooy macha allah mbirum kayit yeeg mbirum mu ngoog dalay sutural ci aduna jàppale la. des fois nga ñëw liggéey amul sax mais dara waaw affaire des fois nga dem liggéey ci biti ñaata ci ay góor ngay dem liggéey ñu lay manqué respect ñu lay saaga mais yoo xam nga ne boo ñibbisee rek aljanna muy sa kër. allahu akbar. mais nag aljanna pour mu nekk ci kër faw soxna si baax, soxna si muñ, soxna soo xamante ni soxna su mën a débrouiller la, waaye soxna soo xam day yàq, soxna soo xamante ni parewu kese solo bu solo pour ñeneen la bu solo rek day génn defaru ngir ci biti. mu ngi mel ni nit ñeneen ñoo ko takk. subhanallah. loo jox du doy, di jooytu rek. nee na kon wutal soxna soo xam ne zawjatan salihatan tuinuka boo xam da lay dimbali jàppale la amri dunyaaka sa mbirum aduna wa diinika ak sa diine. loolu boo ko amee xayru maktanaza naas, loolu moom moo gën ci lépp loo xamante ni nit ñi tey ñu ngi koy wut di ko dajale ci ay trésor ci alal. nee na boo amee soxna ndeysaan ci kaw suuf soxna su baax, xamal ni yow macha allah yow tegu nga ci yoon bu baax. sa xel day dal boo génnee, sa xel day dal te da ngay kontaan. boo amul dara sax yàlla day def sutura, def barke, def leer seen kër. waaye nag bu dee soxna soo xam ne du doylu, soxna soo xamante ne soxna mode la, soxna boo xam ne soxna publicité, soxna média, soxna xumba yooyu kooku avant ngay jëm mag sa karaw yëpp ay weex. yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax yéen sàlla mu ne xool leen ki ngeen di takk. xadis boo xam ne Ahmad génnee na ko, xadis boo xam ne wër la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sa Albani génnee xadis bi ci Irwaul Ghalil. yonent sallam ne tazawwaju takk leen. waaye yan soxna yoo xam ne dañoo affectueuse macha allah. alwaduda alwaluda inni mukathirun bikum al anbiyaa yawma alqiyama. allahu akbar. takk leen soxna yoo xam dañoo affectueuse, soxna yoo xamante macha allah da nga koy gis rek kontaan ci moom. soxna yoo xam da ngay toog ak sa borom, day toog ak borom kër da ko wan ni daf ko bëgg, solu defaru. naka noonu ko góor ki tamit solu defaru macha allah. soxna su wan la di la bëgg man yow rek waaw macha allah. soxna sam tamit macha allah day am doom incha allah, bi maanaam soxna xam ne njort nañ ci moom tamit loolu mooy ko fekkoon. nee nag ndax kat yawmal qiyaama sallallahu alayhi wa sallam nee na ca kanamu yeneen yonente dafa bëgg macha allah am fierté ci kanamu yonent yooyu macha allah. ndax lan mooy que ni ñu bëri ay doom umma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nekkul quantité bi rek, waaye ak qualité bi, surtout qualité bi. ndax ñu bëri tey quantité rek, kër gi yëpp fees ay doom yoo xam ne doo leen yar, doom yoo xamante ni xamuloo dara ci ñoom. ñi nekk ay voyou, ñi nekk ay sàcckat, ñi nekk ay njaalookat, ñi nekk ay mu ngoog. déedéet sooy am doom itam danga ci ñoom responsabilité la de. doom responsabilité la. doom boo ko yaree comme ni nga ko war a yaree, kooku noonu yow xoolal ko gis koo xam day gaañu doomam mënu ko ñaanal sax. ñaata ci ay nit ñooy ñëw defa jàq je waa imaam ñaanal waa na nga ñaan mënuma ñaan nanga ma ñaanal sama wéjur. mais kii torox na subhanallah. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ñu jàngal faw ñu dellu ci. doon na wax naan sansam bokk na ci bonheur, nee na bokk na ci bonheur, ci réussite. hadis ibnu Maajah moo génnee, di nga ko gis ci silsila saxiixa rahmatullah alayhim ajmain. sallam nee na min as-saadati almar'atu salihatu. nee na bokk na ci bonheur aduna ak alaxira mooy soxna su baax, soxna su yiw, soxna su jullite, soxna su bari kersa, soxna soo xamante ni macha allah diine ko ñor, yàllaa ko ñor, sunna moo ko ñor. soxna soo xamante ni mu ngoog
moom du ma riirandoo du soxna su bëgg ay affaire mu ngoog propagande, soxna soo xamante ni mu ngoog ay xarit yoo xamante ni ñu sëyul kese rey àndal, ñoo xam ne sëy rek lañ bañ ay soxna yoo xamante ni seen kàddu ya mbirum féminisme la. subhanallah, déedéet, soxna soo xam ne neen min as-saadati al-mar'atu salihatu. waa lan mooy nag jigéen ku baax? nee na koo xamante ni taraha, allahu akbar, fa tujibuka, soo ko xoolee rek da lay yéem, macha allah. soxlawuloo même télé. ñaata ci ay góor ñoo toog di fixé télé fekk gisuñu dara ndax problème kër yi. ay dugg rek jël commande bi toog télé xool yeneen jigéen sax lay xool. mais soo amee soxna su baax talawtoo télé lu mu lay def, soxlawuloo ko sax. yooyu da lay tardel di xool dund ñeneen, histoire ñeneen. déedéet, yow tamit dundal sa dund. mais loolu pour nga am ko faw soxna su baax. nee na boo xoolee da ngay kontaan bég, doo yàqamti sax génn, te boo génne da ngay yàqamti ñibbisi. ñaata ci ay góor bu ñu duggee ñu ngi yàqamti génn, bu ñu génnee ak ñoo bañ a ñibbisi. da nga naan waa ñii xanaa amuñu sax kër. yàlla nañ yàlla sutural waay. nee na soxna soos nag wa taxibu anha, nee na fa tamanaha ala nafsiha wa malik. nee na boo demee ba génn, moo xam ne nga tukki wala boo nga liggéey wala boo nga génn dem, kooku noonu doo tiit, sa xel day dal. ndax lan mooy day téye boppam. soxna soo xamante ni yombul. ngay soxna xam dañoo yomb torop. ku ñëw dugg ci kër gi ñu ubbil ko, ku fëgg ñu ubbi. ñeen dañuy ubbi avant ñuy fëgg. kër gi day mu ngoog amul benn valeur. mel ni des fois ngis subhanallah, ñun des fois dañu am problème boobu, surtout ñun Afrique côté noir, Afrique noire ak côté naar yi tamit beneen problème lay am. naar yi ñoom dañoo fiir ba tëj ko ba nga xamante ni mu ngoog tëj nañ fu l'islam tëjul. pour nga mu ngoog tëj ba fu l'islam tëjul dem ba metti foofu tamit ñoom war nañ tijji tuuti. waaye ñun nag dañoo tijji ba subhanallah buntu amatul. foofu tamit danger bu rëy la. foofu ñuy tëjtu da ngay ko xam day ñëw waa toog ak soxna jàmbur di ko tàpp kee di kii xam nga naan ay lu sam benn xarit wax kenn ku jigéen koo xamante ni dafa amoon problème xaw ma lan moo ko doon metti xaw ma ci loos la xaw ma mu ne sama xarit bi waa moom de temps yi dafa kii fekk jëkkër jaa ngi toog noonu. mu ne temps yi daa am problème mu xaw ma loos la xaw ma ndigg daal. waa ji mbokk bi jox ko nee na benn ñaan. nee na sama xarit bi ne ko jox ko benn ñaan boo xam ne mën nga koy def di mooy ñaanu kii sunna yooyu. xam nga teg sa loxo kii fi ngi metti nga ñaan yooyu. mu ne ko man de mënuma kii. mu ne ko jox ko kon sa borom kër mu kiyal. mu ne kii daa xam dara man kay defaral ma ko ji ñëwal nga raayal ma kii bi. la ilaha illallah sa waay mais non c'est pas possible quand même. mu xoolal mooy yow kersa sax amatoo ko. moo tax donc ne soxna sax boo fa nekkul xoolal macha allah soxna su fiir. waaw fiir dafa baax. fiir nag maîtriser ko. nekkul nag fiir koo xam ne waroo ko fiire. xam nga gis ko soxna yoo xamante ne dañu dem ba fiire yaayu ku góor ki dem ba mu ngoog fiire sax rakk yu jigéen wala non yooyu tamit faut pas exagérer affaire da nga koy maîtriser. nee na waaye wa Malik ak sa alal ne ko soxna bay pasar mbir yi soxna xamante ni loo andi du doy te mu ngoog loo andi du doy te loolu subhanallah di sacrifice di nuñ ko waxee sax di gaspiller di gaspiller di won ay mu ngoog loo xamante newu ko. jullit day maîtriser mbiram, day maîtriser léppam. ni ngay maîtriser sa làmmiñ noonu ngay maîtriser sa tànk doo dem fu ne. noonu ngay maîtriser say bët doo xool lu ne. noonu ngay maîtriser say nopp doo déglu lu ne. noonu ngay maîtriser sa xol naka noonu du ku ne nga ciy dugal. noonu ngay maîtriser tamit sa alal waaw doo koy sànni fu ne. nee na kat wa min ash-shaqaay bokk na nag ci texe di yàlla nañ ci yàlla musal mooy ci malheur. almar'atu jigéen koo xamante ni taraha subhanallah boo ko xoolee rek fa tasuuk la ilaha illallah boo ko xoolee rek fa tasuuk subhanallah doo kontaan da ngay découragé wu mu ngoog da ngay découragé wu ku jigéen du ñu defaru du ñu préparer seen bopp du ñoom mu ngoog dugg ci kër gi xam nga yow day liggéey moom it comme ku góor ki bu ñu bisee ku góor ki moom it mu ngoog yow doo xam sax léegi ci kër kan mooy góor kan mooy jigéen bu ñëwee ci kër faalewul ba sol ay yére yoo xamante ni daggatu fii salte fii xale yi wàccu ci kawam kii non affaire da ngay defar day attiré gis nga mbëggeel dañ koy suuxat. moo tax yàlla mu ne subhanahu wa taala bokk na ci aayam mu ne gis nga diggante yi mooy mariage pour mu baax nee na jaala baynakum mawaddatan wa rahma mooy yooyu day am
da nga war a xool sa borom kër ne ko dama la bëgg je t'aime wax ko dama la nopp. waaye ku góor ki tamit wax ko. waaye góor yoo xamante ni ñoom mën nañ wax ñëpp ni bëgg naa leen ba mu des seen soxna même pour bind texto saa yi day lox ba dootul laal même touche yi loolu tam baaxul. mooy sa soxna da nga ko bëgg. waaw ne koy xoolal man yow rek adduna bi xoolal gis nga mosuma gis ku mel ni yow ci taar mosuma lekk lu neexee ni sa waaw nga bañ a def ni benn waajoo xam ne ku ma xam dëgg-dëgg la waa ji ndeysaan dafa bëggoon moom it kii xam nga rek ci nu mu tëti ci mbir moomu noonu jàpp ci macha allah xam nga rek pour jéem a defar digganteem ak soxnaam li ñu wax naan des fois li ñu wax naan des fois nga wax mbir yoo xam ne pour diggante bi baax sa diggante ak sa soxna xam nga rek tawriya lañ koy wooyee mooy des fois nga ni yaa dàq togg ci àdduna fekk wër na leen saa yi li mu togg neexul yu mel noonu xam nga rek mais pour defar diggante yi waaye soxnaam mës na ñëw xam nga solu defaru parfumé ñëw toog ci kaw waa ji waxul dara apprécié wu rek soxna si mer saa yi na rek waaye toj kaas kër gi saa yi commencé di xam nga rek mer waaj na ko mais lan la xam nga jigéen tam ñooy noonu day jékki-jékki jigéen jékki-jékki mën nañ fi tàq doo xam mën na la ne yow laa gën a bëgg léegi seconde bu ci tegu ne yow laa gën a bañ ci li yàlla bindi xaw ma lu tax yàlla yow man ma xam la sax jigéen a ni mel faw nga xam nag seen kii dañoo bëri ay fem gérer ko mu ne ko mais lan la mu ne yow ñu ngi kii tout se passe bien mu ne ko waaye ma solu defaru parfum yow waxoo sax parfum bi neex na mu ne si te xam nga nii sa waaye jéem a kii yooyu ba génn ci beneen jour soxna si ñëw defaru ñëw toog côté rek mu ne ko sa parfum bi neex na soxna si ko ban parfum man defuma parfum de mu ne ko ah ouais dama du bëggoon rattrapé wu rek fa saa waay nekk te rattrapage bi saa waay jàllul quoi moo tax donc da nga wut soxna soo xamante ni mun nga nee na ko soo ko xoolee da ngay kontaan waaye soxna sax boo xool di gaññ mer waaye des fois soxna yee koy neen wa taxmilu lisaanaha alayka wa in xibta anha lam tamanha ala nafsiha wa malik kii baaxul soxna soo xamante ni làmmiñam boo génnee day jooytu rek kii ak a bon kii lee kërti di dem di jooytu ci yaayam ci wayjuram man sama jëkkër du ma jàppale wala ci ay xaritam di yàq der mu ngoog yow doo kii mukk sutura amul làmmiñ bee ngoog dem ci xaritam yi di divulguer problème mu famille li bokk na ci ñuy dem ci safara ñoo xam ne yàlla da leen di mbugal safara ci góor ñi ñu jigéen ñi mooy ñoo xam ne lu xew ci kër yi dañuy génn di ko propager waa noo nekkee ak sa soxna noo nekkee sa borom kër di yàq der nee na jigéen ñooñu baaxuñu tamit nee na tamit te du mu ngoog boppam tamit teewu ko ubbi buntu bi ku ñëw dugg ku kii di wax ree xam-xaqataay dal fii tàcconte yooyu baaxul yooyu day yàq kër nee na wa Malik waaye tamit alal ji naka noonu moo tax mbokk yi gis nga nañ ci bàyyi xel kon muy ñu jigéen ñi waaye rawatina ñu góor ñi incha allah te ci la ñuy arrêté ci point bi yooyu sallam neen tam bu ngeen di may soxna ngeen am doom bu jigéen di ko may soxna wala daa ngeen di may soxna ne na ngeen xool n'importe quel góor di nee na ida ataakum man tardawna xuluqahu wa diinahu fa zawijuhu hadis bi ndeysaan Ibnu Maajah moo génnee di nga ko gis si la saxiixa bi albani yal na yàlla yërëm leen ñoom ñëpp mu ne ida ataakum man tardawna bu dee dikkal na leen koo xam ne bég ngeen kontaan ngeen doy na leen xuluqahu jikkoom wa diinahu ak diineem pourtant jikko ci diine la bokk mais daf ko génnewaat pour ñu gis ko jikko da nga koy ji ci yow yaa koy saxal wa diinahu ak diineem nee na fa zawijuhu may leen ko illa bu ngeen ko deful nag tafaalu bu ngeen ko deful neen takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid bu ngeen ko deful nag xamen ne fitna day law ci dëkk bi nee na waaye nag corruption bu amul limite tamit day continuer kon tamit na ngeen xool bu leen xool rek ku jigéen ku góor ku andi oto ñaata ci ay góor di nga gis ku góor xam ne alal jutul jeex la yor waaye mënul sëy xam nga mbiri du ci alal du ci kii yooyu déedéet il faut priorité yi xoolal ku góor ku yaru ku góor ku bëgg diine ku góor ku am respect ku góor ku am fulla ku góor koo xam tan góor la waaw xam nga mais doo nekk góoru mu ngoog yow góor yoo xamante ni yow mu ngoog yow doo gérer non tey ñaata ci ay góor xam nga yow jël yoo xamante ni duñu gérer seen kër ay mu ngoog fitnaal seen soxna yi des fois di saaga xam nga vulgaire des fois xam nga duñu kii des fois ñëw ci kër gi du apprécier mukk
wala heure bu ko neexee lay génn heure bu ko neexee lay dugg faalewul soxnaam mel ni amul soxna mel ni amul ay doom gis nga du andi dara ci kër gi lu mu am des fois préféré na lekk ci biti ci kër gi du ci lekk yooyu góor ñi tamit da ngay rey ba tas du solu ci kër gi su solo ba rafet moom it c'est pour ñeneen xam nga nañu ragal yàlla moo tax donc yooyu faw ñu bàyyi ci xel avant tamit ngeen di kii mooy ngeen di may seen doom ngeen dajeg waa ji xam kan la mais ay mariage yoo xam ne ay texto nii rek ay mariage yoo xamante ni message yow ci ay internet ngeen di kii non dañu jaar ci buntu bi xoolal ku góor ki kan la waa kii kan mooy ay mbokkam ay góor xam ne mosoo ko gis xamuloo fan la jóge ñëw nii rek ak ay yéreem yu rëy ak waxam ju neex rek nga ne waa kii moom la déedéet ngay renseigné ñëw xam nga enquête ba xam kan ku góor ki kan la waaw ñan lay fréquenté ban ñan ñoo ko xam renseigné ñëw ci ñoom mu ngoog donc yooyu def cee am solo lool xam nga est-ce que kii nan la mel waa lan la nit ñi wax ci moom kii est-ce que est-ce que ku am respect la est-ce que ku am teggin la kii est-ce que ku respecté ay waajuram la donc yooyu da cee am solo xam nga donc yooyu buñ koy def sabablu incha allah taala borom santaala dina def barke ci kër yi lii bokk na ci point yoo xamante ni moom la ñu war a xam pour réformer donc suñu kër yi yal na yàlla sàmmuñu yal na yàlla taxawuñu yal na yàlla def barke ci kër yëpp yal na borom santaala dàq seytaane jinne yi seytaane nit ñi nga xam ñoom ñooy dugg ci kër yi di ko tas di tas kër yi di tas diggante yi di tas diggante jëkkër ak jabar di tas diggante famille di tas diggante waajur ak doom di tas ay xaritoo yal nañ ci yàlla musal yal na yàlla sàmmuñu sàmm suñu njaboot yal na yàlla sàmmuñu sàmm suñuy doom yal na yàlla sàmmuñu sàmm suñuy waajur ñii feebar ñëpp yal na yàlla may leen wér gu yaram may leen tan ñi nekk ci problème ñëpp yal na yàlla taxaw leen fu julit mënta nekk yal na ko yàlla sàmm taxaw ko ñi gaañu ñëpp suñuy waajur ak suñuy njaboot ak ñëpp suñuy xamee yal na yàlla yërëm leen dugal leen aljanna yal na suuf sedd seen kaw yal na yàlla boole ñun ñëpp ca ñooñ di bokk ak yonent bi sallam aljanna yawmal qiyaama yal na yàlla sàmm soxna yëpp yal na yàlla sàmm ñëpp borom kër yi ak soxna yi yal na yàlla suturaal ñu zahiran wa batinan wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh